waaye Pape Mada Ndour deful dara il n'a rien fait warul nekk agneau du sacrifice yéen mënoo leen wax balaa ngeen a jot dëkk bi wax fii lu ne ba jot dëkk bi bëgg ñi ngeen àndal noppi loolu fu mu mën a amee yéen ngeen wax ba jot dëkk bi ngeen wax lu ñor ngeen wax lu ñorul ngeen wax ba jot dëkk bi bëgg ñi ngeen àndal bi ngeen faloo ñu noppi ban secret ngeen mën a nëbbuloo ñi ngeen àndal mënul nekk parce que da ngeen wax ba toog Pape Mada Ndour il n'a rien fait waxul dara lu garaaw du benn secret vidéo yi gars yi gis nañ ko il n'a rien dit loo xamante ne ni lu garaaw la ban secret lu mu wax lu garaaw waxul ci drogue waxul ci yamba waxul ci crime waxul ci viol waxul ci agression waxul ci rébellion waxul ci dara ban secret d'état Mollah Morgun a dit pire Mollah Morgun wax na ko nee na Pape Mada Ndour il a parlé mais gënul xóotal ci biir il n'a rien dit liñ ko teg nii c'est anormal c'est un Sénégalais qui n'a rien fait mënoo leen wax ci dëkk bi def fi lu ne ba toog bëgg ñi ngeen àndal noppi ni nga utee ngay gouverner loolu mooy dëgg Pape Mada Ndour il n'a rien fait arrêtez waay